Isa ibnu Mariam bi mu ñëwee dafa ñëw jàngale l'islam bu set wicc bu rafet. jaamu yàlla et cetera nasaraan yi téeku waa Nazareth di jaamu yàlla yahud yi continuer ñoom ci seen diine yahud. xam nga diine yahud bi lan la. Uzayru lañ gëm. yu bari xamuñu yonent yàlla Uzayru. mooy Uzayr moo ne la woon téeméeri at ak mbaamam. d'accord. kon doo dégg ci 25 prophètes yi ñuy cité la Uzayr. waaw kenn du ko ci dégg. di Adama Idris wa Xoodin wa Yunusin. wa Lootin wa Nooxin suma wilin lu xolet wa Ibrahima Xalilulaay. wa Daawuda Yanquba Suleymaana Yusufin. wa Isxaqa Ismaila Ilyas Junati. wa Muusa wa Haarun wa Xayuban wa Yaxse wa Zilkifli Yaxya suma Isal wa Silati. kaza Zakariya Suaybun wa Saalihin. taqinaa rabba min kulli waxid. mu donc Uzayru feeñu ci. Uzayru da doon voyage di traversé benn dëkk. dëkk bi ñëpp gëm yàlla. waaye bu daan dugg ci dëkk bi suba teel bala mu koo jeexal jant bi day commencé di fenk kon nga xam dëkk bi rëy na. benn bis mu ne tëll ci dëkk bi fekk dëkk bi ñëpp dee. Uzayru dox ci mbedd yi xool gis cadavre yi ñii ca buntu kër ga ñii ca marché ba ñii ca tool ya ñii fële fu nekk daal fu mu la fekkoon rek néew ne fa. fu mu la ku nekk fu mu la fekkoon dafa nga ne xànd ak dee fa mu xam ni leen rey xamul lan la muy xool bi si bisaa mu ni ci xelam waaw man di xuma yàlla na lay dekkile ñii ñëpp yàlla rey ko moom Uzayru ak mbaam ma ak gamel ba defoon ndox ba ak fiiriir ba mu yoroon moom mi ngi yor benn gamel bu mu def jën bu ñu fiiriir ak benn ndox ak mbaam mi yàlla rey ko mu def fa téeméeri at yàlla dekkal ko ni ko Uzayru ñaata maa nga fi def mu ne ko yaakaar naa ne naa fi ak ngoon de ndeysaan yow man aw baada yow min wallaay ndeysaan mu xam naa ne daal su ma woy nag bis la wala genn wàllu bis ñu ne ko yàlla ne ko déedéet Uzayru téeméeri at nga fi def di ko xool sa mbaam mu gerte gis ay yaxi mbaam yu yàgg mu ne ko ndax sa mbaam bu dee moom la di nga ko xàmmee mu ne ko waaw mu ne ko xoolal ni ma koy dekkile mu xool mu gis yax yi daje ratatatat li monté waat di squelette bi di ñëwaat chair bi commencé développé ci kaw squelette bi frr ba mu ñëw der bi ñëw lalu faar karaw gi sax poil yi rëdd yu ñuul yi ñëw léegi yi génnaat mbaam mi jóg taxaw ngi xal mu ne kii sama mbaam la xàmmee naa ko ñu ne ko xoolal sa jën mu xool jën mu intact xool ndox mu mel na meloon yàlla na ko gis nga Uzayru adduna bi yëpp ma dekkil leen ak ma dekkil mbaam bi kese c'est pareil ci man amul différence 1 milliard de personnes ak benn nit ma dekkil benn nit ak ma dekkil 100 milliards de personnes ñoo yem ci man amul benn différence jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu Uzayru noonu la ñibbisee këram fekk ay doomam màggat moom mu am âge bi mu amoon mu dikk ne asalaamaaleykum samay doom man di fii laa dëkkoon maa ñu ko mooy góor gi bu ñu fontoo yow ñun ñii di kooku di suñu bàyyi ba mu dee mu leen man la moo tax juif yi Uzayru boobu la ñu gën a gëm ñoom sax dafa mel ni ñoom doomu yàlla lañ koy wax bien sûr dañ koy wax doomu yàlla doomu yàlla lañ koy wax parce que bis dafa bizarre bu dem toog téeméeri at dellu soit ni lëcc loolu na mu toll sa waay changé woo te fekk say doom màgget fekk say doom màgget ba béjjaaw bay yore bant waaw yow nga bees tax voilà kéemaan na de moo tax juif yi gëm ko moom lañ topp le judaïsme bokk na ci lu bëri loo xam ne ci ñooñu la jógee léegi nag ñoom am ci ñoom benn dajaal bu ñuy wax baxlu di daal chrétiens yi li ñu yor foog ma tas ko isa nasaraan yi li ñu yor foog ma yàq ko mu war gëlee moom benn bis fasam dawal ko ba ci péncum nasaraan yi nuyoo ñu fay ko mu wàcc ñëpp a ko xam kilifa gu mag la ci yahud yi génnee jaaseem gor tànk fas wi daanu mu rendi ko di lekk leen séddoo leen ñu ni ko góor gi li ngay def ni lan la mu ne damaa bàyyi àddina ndax démb damaa gis Isa ibnu Mariam seen diine ji nekk te mooy diine yi dëgg est-ce que dégg nga li ma wax ngir yàlla kay maa ngi lay dégg ku ñëw pour tas seen diine ba pare dëggal ñëw dëggal ko ba pare ñëpp kontaan ci kilifa gu toll noonu mu ne waaye nee na ngeen tabaxal ma fii benn jàkk ma tëju fii di jaamu yàlla ñu gaawantu sawar loolu ku ne génnee la nga am ñu tabax la ko jàkk parce que am nañu ndam kilifa gu toll nii jóge ci ñële ñëw dugg ci suñu diine noonu la am nañu ndam ñu kontaan mu tëju fa at ji ni leen gis naa Isa démb nee na lii ngeen nekk loolu la na ngeen ci sax dégg nga ñu defaat encore. xam nga lan moo tax mu def loolu. parce que ñii malgré lépp lu mën a def bis bu ñu leen woon léegi changé leen nangam rek ñu bàyyi ko moom. maa nga ko wax kon noonu la mën a def ba gañe leen. ba gañe leen seen confiance la bëgg. xam nga tey jii benn nit bu mën a doon benn nit bu gëmul yàlla. wala pape Jean Paul II wala keneen ku mën a doon
bu ñëwoon ci ñi cëpp Sénégal ni asalaamaaleykum damaa bàyyi lépp ndax démb damaa gént gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk seen diine bi mooy diine dëgg dugg naa ci islam ñun ñëpp dañuy kontaan. da koy bàyyi xel. dañ koy bàyyi xel. waaye bu juumee ba ñu rek léegi nee na julli bi ngeen doon julli da ngeen ko changé rek ñu bàyyi ko moom. waaw dëgg la de. donc moom xam na loolu. moom dajjal moom Dajjal ak moom góor googu baxlu. moo tax mu leen nee na ngeen li ngeen nekk mooy dëgg da ngeen ci sax. gars yi nag gën a am ci moom confiance mu ne waaye nee na ngeen jox ma ñeenti xale ba jàngal leen parce que génération bi xam na ni mënu leen a yàq mais génération bii ñëw lay tas. bi war a ñëw. bi war a ñëw moom la fas yéene détruire mais xam na ni bii mënu ma leen détruire mu ne nee na ngeen jox ma ñeenti xale ba jàngal leen ñu indil ko ñeenti xale yu intelligent mu di leen jàngal kii bu ñëwee suba kii ñëw ngoon du ñu tase ku nekk mu jàngale benn philosophie boo xam ne dafa la gëmloo ni la lii mooy diine Isa benn ku nekk mu dem mun la bis boo déggee ni dee naa ñu ne ko benn xale bu nekk loolu la lay wax. bu fi fanaan bis boobaa te li mu leen di jàngal daana leen kenn ku ci nekk daana laat bu ci wax ak kenn dara dinaa li mu leen di jàngal yëpp parce que mbir yow la ko Isa nar a jox loolu lay wax xale bi bu ko defee xale bi da ciy nañ mu jàngale beneen forme philosophie boo xam ça n'a rien à voir ak li kële jàngale woon bi mu dee ba mu xam ne léegi kii mu xale bu dikk mu ne ko boo déggee ni dee naa bu fi fanaan na nga takk say bagage na nga dox jëm penku 3 mois na nga fa sañ ci foofu nga woote ndax mbir yow la ko Isa jox benn xale bi ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko soow kenn ki ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko nii kenn ki ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko nii ñu toog tuuti góor gi ñu indil góor gi añ bi nekk fa ñu indil ko reer bi fanaan fa ñu indil ko ndékki mu toog fa ñu ne yaa quelque chose ñu daaj ji bunt bi fekk góor gi dee ci biir le temps que ñu naan góor gi dee ñeenti xale yi takk nañ seen bagage ku ne jëm boor bañ ko wax dem woote beneen forme boo xam ne bokkut ak bi nga xam ne moom la Isa teg dafa yàq li newoon ci ñoom. dafa sol ca lu ci bëgg. sol ca lu ci bëgg loo xam ne philosophie lay doon boo xam boo ko déggee da ngay defee ne moom la fekk du loolu noonu la ko tasee moo waral ñeenti koñ yi ngay dégg Isa yàlla la ñii ni doomu yàlla la ñii ni nag xel mu sell mi Mariam soxnaam la du soxnaam et cetera. kenn ku nekk benn forme philosophie la la jox noonu la ko tasee. bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mu ñëwaat moom Dajjal attaqué ko parce que yonent bu ñëw da lay xew soit mu jëm la rey yow yonent bi loolu lay commencé comme ni mu reyee yonent yu bëri. da lay fexee rey. fexee rey bu ñu la mënut a fexe ba gaa yi rey la mu fexe ba gaa yi weddi la en tout cas wala ñu génne la dëkk bi. waaye Iblis xam nañ yooyu yëpp benn wóoru ci. ay génnee dëkk bi yooyu rey daal mooy bi wóor bu mënta dee bu fekkee ñu weddi la buñ la weddiwul gëm la boo fi jógee mu xool na lay yàqee li nga fi jàngale ñett weer rek moom du bàyyi léegi bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Iblis attaqué ko daj fa lam fa daj mënulu ko bare bañ koy pexeel ci kër Abu Jahil moo ni leen nañ ko nan nga xalaat noonu lañ ko war a def kii ni nañ ko génnee dëkk bi Iblis ni ko baaxul ni kële yow loo wax mu ne man damaa bëgg nañ ko embargo mu ni ko baaxul ni kii yow loo wax mu ne nañ ko tëj kaso mu ne ko baaxul ku wax mu Iblis ni la baaxul ñu ne ko léegi bi ñuy def mun ni ngeen jël fanweeri waxambaane jox leen yàpp gëléem ñu reer bu suur jox leen sàngal ñu naan ba màndi ñu tëru ko ci buntu néegam bu génnee jaas yi dal ci kawam ba mu nooy nepp bu soit bu ñu xëyee kenn du xam ci koy fayu parce que ñëpp ko rey ñu ne ko góor gi li nga wax moo baax noonu la ñuy def ci lañ jëmee tëru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla ñu ko demal mu génn gàddaay gi ñëw ci la demee Madinatul Munawwara léegi nag Iblis gis na ne échec na ci rey bi léegi lu ko desee mooy fexe gaa yi weddi ko mun ni xeex ak yonent bi ci loolu kéemtalaay kàttanam am ñuy gëm-gëm ñuy weddi yonent bi dem na léegi nag jógee fi lu ko desee mooy alxuraan ji mu fi bàyyi nu may def ko détruire ba yàqu ko foofu nag la problème yi kàmbale yàlla ni ko noonu cette fois-ci nag du ma bàyyi nga yàqu cette fois-ci doo ko infiltrer cette fois-ci du ma bàyyi nga jël téere bi dugal ci yeneen yu ci bokkul génnee ci yu ci bokk du ma ko def